xabaare Firawna loolu ñu dégg ne ko Muusaa mooy ki reyoon nit ki démb la digal reykat yi ni leen nañu ko rey ni leen sàkku leen ko foo ñu ko gis rek nañu ko rey ndax as ngóor la sos daal du gindi ko kenn mënu ko teg ci yoon. nee na benn waay bu bokk ci kuréelu Muusaa jóge ca kaw dëkk ba ñu di ko wax Xasqiil moom mi ngi daan dund ci desiiti dina Ibrahim bokk na ci ñi jëkk a dëggal Muusaa alayhi salaam gëm ko. jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi jiitu ci xeet yi de ñett lañu ñoo xam mosuñu wedd yàlla kem tarfata ayn mooy Xasqiil mu'minu ali Firawna ak Habibu Najjaar ak saahibu Yaasiin ak Ali ibn Abi Talib mooy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom lañ jublu ci saahibu Yaasin mooy ki gën ci ñoom nag. mu ne Xasqiil moom di mu'minu ali Firawna dal di ñëw jaar ci yoon wu gën a gàtt yoon waññee jaar agsi ci Muusaa xibaar ko li xew ni ko mbooloo mi de ngir diisoo ngir rey la te it Firawna joxe na ndigal ci buñ la gisee nañ la rey kon nag génnal dëkk bi lii mooy li ma lay laabire. loolu mooy li alxuraan di wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a qaala yaa Muusaa inna al malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluuka faxruj innii laka min annaasihiin mu ñëw ni ko mbooloo maa ngi disoo ngir rey la kon nag génnal. nee na Muusaa daal di gëlëm xamul nu muy def xamul fu muy jaar am malaayika ñëw war ci kaw fas daal di ni ko topp ma. nee na bi ko Muusaa toppee mu gindi ko won ko yoonu Madyan. jële nañ ci Saïd ibnu Jubayr mu jële ci Ibnu Abbaas mu wax ni Muusaa bi muy génn di dem Madyan muy génn Misra jëm Madyan dox juróom-ñetti guddi la jamono booba ñu di ko misaal ci ni mi ngi mel ni ku jóge koo fa jëm Basra mu ngi amul benn ñam bu mu daan lekk bu dul xobi garab te xobi garab la daan dund. mu ni xobi garab yooyu mu daan dundee àgg na ci sax boo xoolee biir bi wert xobi garab yi jaxit jooju nga ciy seen. wax nañu ne bi mu demee ba dugg suufus Misra am juróom-ñetti guddi ci bés bi wàcc ba mu demee ba dugg ca suuf sa wàcc ci ronu garab googu ab teen nekk ca mu fekk fa mbooloo muy root di wëgg seenub jur. Muusaa jàdd ngir màndal aw maram ci ndox moomu ñëwee ba jub leen gis ñaari jigéen ñooñ dañuy dàq seenub jur di leen fekk ne la ca pegg ba mu ni leen luy seen mbir ñu ne ko ñun dey dañoo mënta dugg ci biir raj-rajloo bi ndax ay jigéen lañu sunu baay nag mag la. mooy wala maa warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min duunihim imra'atayni tasuudaan qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ar-ri'aa'u wa abuunaa shaykhun kabiirun. ñi ko waxee loolu Muusaa am ci ñoom yërmande daal di ñëw wëggal leen. am na ñu ne dafa am beneen teen bu fa nekkoon boobu bopp doj wañ ca daan teg mbooloo ñoo ko yëkkati Muusaa ñëw ci kàttanu boppam yëkkati ko daal di leen di wëggal bañ màndal seen jur. am ñu ne déedéet teen ba mbooloo ma fa nekkoon di raj-rajloo kàttan kenn ku ne ci sa kàttanu bopp nga sukkandiku woon. Muusaa bi mu ñëwee ku am kàttan la kooku mënuñ koo teree jàll ba àgg ca teen ba mën a wëgg ni mu bëgg a wëgge. ala kulli xaalin daal alxuraan moom li mu nettali mooy fa saqaa lahumaa summa tawallee ila dhill mooy moo leen wëggal ñu màndal seenu jur mu dal di delluwaat ci keru garab ga ngir defa noppalu. bi mu demee ci keru garab gi dal di ñaan ni yàlla di aajowoo naa loo ma indil ci aw yiw. wax nañu ne bi muy wax loolu yi xiif la def ba lu mu dimbandikoo rek ci xiif bi la jublu woon a ñaan. nee na xale yu jigéen yooyu bi ñu delloo ci seen baay mun leen yéen gaaw ngeen a ñëw lool di
ñu wax ko xibaar bi ko dañ faa fekk ku nu dimbale moo tax ñu gaaw ñëw nii nee na mu ne leen dem leen woo ko ma fay ko mooy fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in kenn ci ñoom ñaar ñëw di dox ci kersa daldi ni ko sama baay moo lay woo ngir fay la li nga nu màndalal sunu jur nee na Muusaa daldi dem ba mu demee nettali ko xissa yi mu ni ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin mu ni ko bul ragal mucc nga ci tooñkat yooyu wax nañ ni seen baay moo doonoon yonent yàlla Shuayb alayhi salaam loolu yi ñu bari ci mufassiroon yi loolu lañu wax nee na biñ demee bi ñuy dem te xale bu jigéen bi jiitu ko ay yéreem ngelaw li di ko naawal Muusaa dane ko dangay bàyyi ma jiitu fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam ndax ñun ci diine Ibrahima lañ nekk duñ xool awra moo tax biñ demee ba àgg ba bañ wax ak seen baay ba noppi kenn ci ñoom ñaar daal ni seen baay moo bàyyi te nga luye kii mu liggéeyal la ndax ki gën de ci koy luye mooy ku am kàttan ba noppi di ku baax te kii de ku am kàttan la te ku baax la mu mel ni la leen xamal kàttan ga mooy dimbale gam leen dimbale ba ñu wëgg te foofa kàttan rek a fa daan dox ndax wax ñu ne ñu ni doj ba mu yëkkatee ca teen ba ñeent fukki góor ñoo daan dimbalante ngir mën koo yëkkati ba mu ñëwee li muy xiif xiif yëkkati na ko moom Muusaa fa mu xamee amaanatu gi it mooy bi ñuy ànd di ñëw ngelaw li naawal ay yére mu ne ko da ngay des gannaaw fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam ci la xamee ni kii xaw gi ju la muy ko am kàttan la ci la xamee ni it amiin la muy ko am kóolute la nee na jigéen ji bi mu waxee loolu seen baay deful genn nattab li lu weesu lal di ànd ak ñoom ci seen xemem tef boobu ni ko dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi jigéen yi ci kaw nga liggéeyal ma juróom-ñetti at boo ko doolee ba mat fukk kooku sa coobare lay doon nee na Muusaa ni ko waaw loolu danaa ko man ñaari digg yooyu bu ma ci def rek baax na waaye ak noonu moom fa suma yéene mu am suñu diggante mooy ayyaama lajalayni qadaytu falaa udwaana alayhi léegi ñu dëppoo ci mu war koo sàmmal kon ci kaw mu dencal ko kenn ci ñaari doom yu jigéen yooyu wax nañ ni laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaari digg yi ana bu ci Muusaa def mu tontu ni ba ca gën a mat la def léegi bim defee liñ seqoon jigéen ñaari xale yu jigéen yooyu ka ci gën a ndawe la Muusaa denc wax nañ ni moom lañ daan wax Safoora kon lu aju ci yatu Muusaa wax nañu ne Shuaybu bi mu waxee ak Muusaa ba noppi dafa digal benn doomam bu jigéen bi ni ko indil ko aw yat ngir mu di ci dimbandiku ci càmm gi muy sàmm nee na mu daal di dugg ci pekk bi génneel ko aw yat waaye yat wi mu génnee yatu ndénkaan la Shuaybu ni ko delloo ko yatu ndénkaan la wow am malaayika moo ko dénkoon bu defoon jëmmi nit malaaka moom ba muy ñëw di ko dénkaal jëmmi nit la def waaye nag am malaayika la fekk ndénkaan bi ndénkaanub yàlla la bu mu dénkaane woon ngir Muusaa mii war a ñëw jëlsi ko bi jigéen ji andi yat woowu jigéen Shuaybu ni ko delloo ko te andi weneen muy dellu di delsi saa bu ñëwee rek yat wi muy andi mooy jëmmi yat wa bi mu ko baagante ay yoon mujj Shuayb bu jël ko jox ko Muusaa mu ko joxee yat woowu nag moom la yor
di ci dimbandiku ci ak juróom te sàmm ba lim yooyu ñu seqoon muy juróom muy fukki at yooyu mat mu may ko doomam ji jigéen jooji